Silinka Yeah, Kingston Umzo. Moi c'est Khalifa, sunu président. Budi buragal ñen ñong sa ginnaw inshallah ñoy am ba 2024 Khalifa Sall sunu espoir ñu ñoo la taxu lo def doy nañu ey yaru nga yaatu nga fonk nga joob tabe nga mbaadu nga bëgg sa réew na réew mi man ko da nga wone sa bopp yella nga pale président Khalifa faisé na toog ñu ànd te pare muy màgg ak xale wala sa fulla jox ko sa carte ey ñun ñoo la taamu yow doy nga ñu inshallah dañuy ànd ak yow ba faw Khalifa Sall sunu espoir ñun gëm nañ la te duñ la bàyyi Sénégal booloo ne ñu jàppale sunu président monsieur Khalifa Jox nañ la sunu confiance. budi bu ragal ñun ñoo sa ginnaaw inshallah ñooy am ba 2024 Khalifa Sall sunu espoir ñun ñoo la tam loo def doy nañu jërëjëf monsieur Khalifa Sall li nga def ci réew mi te loolu njukkal war na Dakar di leen ziara di leen sargal waaye di leen ñaanal jàmm yàlla na ko yàlla def ci réew mi ñëw bi nga xam ne bii Khalifa Sall président Khalifa Sall ñëw na ko ci xol-xol yàlla na doon ndam le 25 février muy lu ñu tibbee suñu xol di ko yóbbu ndax umpaliwu leen ne Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar foo dem da ngay dégg ñu ko fay wax waaye yaakaar naa Jolof it benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar waaye fi nga bokk kooku moom bu ci am looy tiit bu ci am looy ragal fi nga bokk ñëw nga fi nga war a ñëw di wax ne kii nag dañ koy ñaanal ndax ñun moom la ñuy damoo moom la ñuy sagoo moo nekk suñ kanam di ñu gunge si lu neex ak lu nga xam ne li yàlla bëgg na ko kon dañ koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax waa dëkk bi yëpp kontaan nañ man de maa représenté jeunes yi am nañ ay jafe-jafe nag waaye tey du bésu jafe-jafe bésu ñaan la réew mi am na fu ma toll métti na lool kenn mënu ko wax buñ ko doon wax duñ fi jógee waaye nag boo amee naqar wu nga xam ne wii wax du ko dindi lu koy dindi mooy carte yi kon nañu am suñ fulla am suñ fayda kenn duutuñu gunge ci lu nga xam ne lii dañuy réeral dañuy jël suñ ay matuwaay yu leer te ñu ngi seetaan télé ñu ngi dem ci média yi ñu ngi déglu di xool ku nga xam ne kii danañu doy te bokk nga ci ñu nga xam ne ñi am nañ yaakaari 25 février man maa la ko wax man Ndiaye dañuy dem ba jeex am nga fi nag ñu la fi représenté du ñàkk ñi ngi fii si ndaje mi ñu nga xam ne ñi yow la ñuy waatee bokk na ci ñu nga xam ne ñi ba ñu nekkee Dakar di liggéey ñu ngi lay bàyyi xel ba bis ni ki tey mi ngi si ndaje mi toog kon ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla ñëw bi nga fi ñëw yàlla na doon ëllëg la 25 ñu ne président Khalifa Sall ca kaw ñoo ngi koy ñaan bu baax a baax a baax a baax jërëjëf
seen maam suñu maam muy Babacar Niang Babacar Jama Niang muy àddina yëpp waa Sénégal yëpp xam nañ ne wàllu wi la donc loolu firnde yu bari wane na ko ne nitu yàlla la woon ba bi muy génn àddina firnde yi fa am yëpp jarul ma di si ñëwaat mais nit ñi xam ne ne nitu yàlla la woon te loolu nag dafa dem bay fii nga xam ne mooy seen wajuru góor mu bay ko moom itam mu nekk nit boo xam ne ñëpp ko daan jógal di ko seet si ndax li ko maam bayam baye woon kon fii dëkku ñaan la ñun nag dañu ñëw jël si lu ñu moom si yow parce que ñun si kër gi la ñu bokk danañ tàllal suñu loxo nga ñaanal ñu mais dañuy jël si lu ñu moom kii nag ak ñun duñu benn duñu ñett duñu ñeent benn lañu moom Khalifa Sall mi moom su faloo ñun falu nañu su amee ñun am nañu moo tax ma ne la lu ngeen ko ñaanal doyul lu ngeen ko ñaanal ñun ngeen ko ñaanal seen bopp ngeen ko ñaanal parce que ñun suñu amee ngeen am suñu faloo ngeen falu kon nag loolu mooy tànk yi pour bañ a guddal parce que bésu jumaa la te ñi ngi xaar te xam naa ne yéen da ngeen dem si jumaa ji loolu moo taxoon daal ñu ñëw rapidement ma ne ak lu mu xat-xat su duggee Linguère département Linguère il faut mu indi ko fii loolu mooy tànk yi pour ngeen ñaanal ko ñaan yi seen maam daan ñaanal ko ñaan yi seen papa yi daan ñaan pour yàlla may ko li muy wut di le 25 février 2024 yàlla def ko mu nekk 5e président de la République du Sénégal loolu mooy suñu yéene mooy yéene ñi ëpp ci Sénégal actuellement ñaan bi moom dañuy ñëw ci yéen di ñaan tàll sàkku ñaan mais Sénégal yëpp li ci ëpp bokk ban tàmbalee dox ba léegi kaddu bi benn la Sénégal moo am yaakaar ci moom yaakaar boobu nag dañu bëgg yàlla bu ko yàlla tas yàlla na tas ak amiin te vraiment li ci yàlla di def mu nekk 5e président de la République du Sénégal parce que réew mi toll na foo xam ne si loxo yi mu war dugg yu ko Sénégal yi war dugal war na nekk loxo yu wóor loxo yu sûr yoo xam ne du fi nekk di lambaatu te loolu foofu la ñu toll donc ñi nga xam ne ay candidats lañ yëpp pour 25 février 2024 fu ñu dem dañ naan en tout cas profil yi ñu gis Khalifa Sall rek lañ ci am yaakaar kon nag loolu ñaan la déjà pour àddina pour nit ñi mais yal na ko yàlla eggeel ci seen làmmiñ ci seen ñaan seen barke maam seen barke baay loolu daal mooy wax ji ngeen baal ma nag parce que vraiment comme li may wax rek temps bi dafa xat c'est une course contre la montre moo tax ñu bëgg a tënk wax ji résumé ko li ñu bëgg a wax suñu xol yëpp mënuñu ko wax waaye xam ngeen sama diggante ak moom wax naa leen ko yàgg naa leen ko wax dégg ngeen ko xam ngeen ko kon nag lu ngeen ñaanal kii man ngeen ko ñaanal lu ngeen ma ñaanal seen bopp ngeen ko ñaanal loolu daal mooy wax ji sëriñ bi vraiment su fekkee amul kenn ku ci dolli beneen kàddu ñu yemale ko foofu pour rek mbir mi gën a yem foofu
asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw sama yaay ñëw na sax. ñu delloo leen nuyoo.
Silinka Kingston moi c'est Khalifa sunu président Bul bu ragal ñun ñoo sa ginnaaw inshallah ñooy am ba 2024 Khalifa Sall sunu espoir ñun ñoo la taxu loo def doy nañu ey yaru nga yaatu nga fonk nga joob tabe nga mbaadu nga bëgg sa réew ne réew mi man ko da nga wone sa bopp yella nga pale président xale fi fasee na toog ñu ànd te pare muy màgg ak xale wane sa fulla jox ko sa carte ey ñun ñoo la taamu yow doy nga ñu inshallah dañuy ànd ak yow ba faw Khalifa Sall